بسم الله الرحمن الرحيم. ومن زوال الشمس وقت الظهر لآخر القامة دون نكر، فإن يفتك ركعة منها فقم بغير تكبير وجيء بخير وسورة سرا وبعد هجلس ولتتشهد ولتسلم تنفسي، وحيثما منها يفتك ركعتان فقم وكبر واتل ذي الحسان، وسورة سرا ولا تجلس إذا بل جئ برابعتها لتنفذا. ووقت الظهر وقت تسبار min zawali shamsi mi ngi bàyyikoo ci jengar bi ku jant ba li aaxiril xaamati ba ca aji mujji taxawaay ba doona nukkurin ci lu dul weddi. wa waqtu zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi bàyyikoo ca jengar bi ku jant ba li aaxiril qaamati ba ca aji mujji taxawaay ba doona nukrin ci lu dul weddi. sëriñ bi nee na tisbaar boo bëggee xam fan la waxtoom tàmbalee ak fan la yam muy waxtu muxtaar mi, waxtu wi gën weñ tànn. soo demee ba digg bëccëg ba nga xam ne une heure tegal na tuuti, da nga gis jant bi day ñëw ba ci digg asamaan si. boo xoolee ci kaw da nga gis ni day nekk ci digg asamaan si. léegi nag jant bi dafa war di jëm soowu. lu bëccëg bi gën a dem jant bi day gën a dem soowu. xam nga dafa fenkee woon ci suba teel gi ci penku bi di dox di dox di dox di dox bu agsee ba ci digg asamaan si nag foofu la bëccëg di jote digg bëccëg. léegi nag day jëmi ca soowu ba war faa sowe. da ngay déglu bu baax. waaye nag bu nekk ci digg asamaan si nga xam ne heure yooyu mooy waxtu digg bëccëg mooy une heure, bu tàmbalee rëcc nag rëcc ci digg asamaan si jëm soowu, foofu la muxtaarum tisbaar tàmbalee. da ngay gis ne jant bi day mel ne day juwaloo ak takk ndeer yi. ndax jant bi bu dee jëm soowu, bu jugee ci digg asamaan si jëm soowu, da ngay gis takk ndeer bi day bàyyi ko ci ginnaaw jëmaat kanam. boo ko seetloo dañu mel lañu moyaloo. léegi nag buñ demee ba nga xam ne jëmm ju ne takk ndeeram dana tolloog boppam, dana tolloog moom nga xam ne muy nit ki, muy loo mën a jël samp ko rek takk ndeeram bu tolloog moom nett rek ba ëpp ko tuuti, ba nga xam takk ndeeram moo ko ëpp tuuti. ndax ëpp ko tuuti incha allah danañ ko jàng ci yeneen téere yi ci kaw. bu ko defee foofu la muxtaarum tisbaar yam, moom lu ñu tuddee aaxirul xaama. kon nga jàpp ko bu baax. saa boo nekkee ci barab boo xam ne gisoo looy xoolee heure, déggoo fenn fu ñu lay waxee waxtu wi jot na wala jotut, yow na nga xool bu fekkee tisbaar xool nga ci kaw digg asamaan si jant bi rëcc ci digg bi jëm soowu, xamal ni tisbaar tàmbali na. man nga ko fay julli ba saa boo xoolee sa takk ndeeru bopp, boo taxawee sa takk ndeer day jëm penku, da ngay gis ni bu demee ba ëpp sa jëmm ju tuuti rek xamal ni muxtaarum tisbaar foofu la yam. kon nga jàpp ko bu baax. fa in yafutka ndeem raw na la minha ci moom tisbaar rakaatun ab rakka fa qum jugal bi gayri takbiirin ci lu dul kàbbar waji nga dikke bi xayri ci ngën gi ndey mooy fatiha, ndax mooy ndey alquran. wa suuratin aku saar sirran cig yalu wajlis na nga toog baadaha ginnaawam wal tatashahad ta nga taaye wal tusallimi ta nga sëlmal tanfusi kon nga ñëw.
fa in yafutka ndeem raw na la minha ci moom tisbaar rakaatun ab rakka fa qum jugal bi xayri takbiirin ci ludul kabbar wa ji nga dikke bi xayri ummin ci ngën gi ndey wa suuratin aku saar sirran ci yelu wajlis ta nga toog baxdaha ginnaaw wal tatashahad ta nga taaye wal tusallim ta nga sëlmal tanfusi kon nga ñaw sëriñ bi nee na tisbaar saa boo xamee ne dangaa ñëw di ko julli si imaam bi lay jiite rawe la ci benn rakk nga xam ne yow fekk nga ci ñetti rakk ak moom bu sëlmalee boo jugee bul wax allahu akbar da ngay jug rek tàmbalee jàng fatiha teg ca alquran moo xam saar la moo xam aay la waaye da nga koy jàng ndànk nag da nga koy yelu ndax tisbaar am njàngam ndànk lañ koy def comme ni ngeen ko xamee bu ko defee boo noppee nga toog taaye sëlmal loolu mooy bu la ci benn rakk rawe wa xaytuma yafutka fu mu la fi rawe minha ci tisbaar rakaataani ñaari rakka fa qum jugal wa kabbir ta nga kabbar watlu ta nga jàng umma dil xisaani ndayi boroomuk rafetal loolu mooy fatiha ba tey wa suuratan aku saar sirran ci yelu wala tajlis waaye nag bul toog idan boobee bal li fi ne ji na nga dikke bi raabiatiha ci ab ñeenteelam li tanfusa ngir nga wëy wa xaytuma yafutka fum la fi rawe minha ci moom tisbaar rakaataani ñaari rakka fa qum jugal wa kabbir ta nga kabbar watlu nga jàng umma dil xisaani ndayi boroomuk rafetal wa suuratan aku saar sirran cig yalu wala tajlis te bul toog idan boobee bal li fi ne ji na nga dikke bi raabiatiha ci ab ñeenteelam li tanfusa ngir nga wéy sëriñ bi nee na bu fekkee nag tisbaar ñaari rakka la ci imaam ji rawe ki lay jiite dangaa ñëw ànd ak moom ñaar rakk yu mujj yi ñaar rakk yu njëkk yi nag mu rawe la ko bu sëlmale rek da ngay jug daal di wax allahu akbar daal di jàng fatiha aku saar daal koy yelu mooy jàng ko ndànk boo ñëwee nag bul toog foofu ndax yow mooy sa ñetteelu rakk ndax àndoon nga ak imam ñaar rakka julliwaat nga benn rakka kon ñetti rakk nga am te ñetteelu rakk ab tisbaar kenn du fa toog li fi nekkee da ngay jugaat rek indiwaat beneen rakka comme ni nga ko indee woon jàng ci faatiha aku saar yelu ko mooy jàng ndànk boo ñëwee toog taay sëlmal li tax ñaar rakka yi ngay fay nga ci jàng faatiha aku saar mooy ya nga fekk woon ca imaam faatiha rek la ca jàngoon mooy ya mujj ca jullit ilimaan ja moo tax bi ngay fay nga daal di fay ñaar rakka yi nga doon fay comme nam la rawe woon ca imaam rek jàng ci faatiha aku saar kon danga koy teqantal xoolaat ko bu baax ndax bind bu am solo la ndax julli képp ku koy def danga war a xam ferem fàcce ya lépp lu la ci jaaxal nga mën a xam na nga koy defare waaw kon dañuy taxaw ni foofu rek ba dellusiwaat incha allah